Sénégal Web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal Web c'est le Sénégal dans le web. sëñ am ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar baax sëriñ bi di nuyu waa site bi ak mboolem ñi leen di seetaan yëpp. sëñ am yaa ngi ci bisub Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké ibnu Serigne Touba lan moo waraloon teewaay bi fii tey. waaw jërëjëf tey dafay bis boo xam ne bis bu symbolique la ci lislaam bis bu symbolique la ci yoonu murit la ci lislaam mooy doon kaddu rajab muy guddik ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaanoon al isra wal mihraj bi mu ñëwee sun borom jox ko dénkaane yoo xam ne ab yóbbal la yóbbal boobu tey moonu may ñu mën a jaamu yàlla moonu may tey julli juróom ak yeneen xéewal yoo xam ne ak paye ngi ci biir isra wal mihraj di kéemtaan goo xam ne sunu sëriñ sëñ Tuubaa wax na ci lu baree bari akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li xurbi ma al barayi salli ala saarin sama fawqal buraaxin li sama minha ala amriya israul ilahu bihi bi ruuxi wal jismi laylan li samawaat ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee borom bis bi nga xam ne tey moonu fi tax a teew ñun ñëpp ci guddi googu la gane àddina moo tax mu daan wax ne yonent bi dana lay mën a cëpp loolu mooy daa yéeg rek ma wàcc loolu mu doon tawféex yoo xam ne bi mu gane àddina Serigne Touba wax ne nañ ko tudde Muhammadul Fadal bokk ci tur yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne guddi gi laa wàcc joxoon ndigal ci ak gént Serigne Modou Moussa Falilou yal na yàlla dolli leeram ne ko bis bi na ngeen ma ko fonkal lool te jàppal ma ko defal ma ko sama bis donte moom diir mu fi nekk soxlawul woon benn bis dafa benn bis benn waaye di ko jottali daal ne sëñ Fallou nee na moom day li feeg mi ngi fi nekk sëriñ bi la fiy nekkal mu ne waxuma lool de damaa ne ci biir sëñ bi maa ngi ci biir sëñ bi rek damaa jeex tàkk sëñ bi seey loolu moo waral bi mu fi nekkee amul woon bis amul woon benn yitte lu dul sëriñ bi fii ñu taxaw nii daana fi taxaw sigg xool jumaa ji xool barab bi am mbégte ndax moom da daan wax ne waa ji ci bërëb bi mooy sama nattukaay démb rek maa ngi koy nettali ci conférence bi ne biñ ko andilee koo xam ne du jullit ne ko daa soxla réew mi da ko wax ne ko lan nga man ci Touba bi ko waxee lim ci man ba mu jox dénkaaneeg moom bi mu génnee dañ ko ne sëñ bi xanaa kii xanaa xamoo ne bokkuñu diine mu ne xooluma dénn ji nu mu def ak borom baraag bi rek laay xool nu mu def ak moom rek ma def ko ak moom daal ne ndeem moom def na ko ak moom rek na ngeen xam ne man dinaa ko jox réew mi moo tax bi muy inauguré jumaa ji le 7 juin 1963 bi kooku ñëwee yegg si nit ñi di ko wax ne ko dàll yim solu su mi wël ak nangam mu ne xooluma dara borom baraag bi rek moom nattukaayam moo nekkoon sëriñ bi mu nekkoon ku bari kéemtaan bari xam-xam bari yërmande ci nit ñi loolu moo waral nit ñi di xalaf tey ñi fi daje ñëpp munoo wax ne ay taalibeem lañ waaye mën ngaa wax ne ñëpp ku ubbi seen xol yi fekk ko ci te loolu ab liggéey la bu mu liggéeyal sëriñ Touba ba sunu borom defal ko kon nag loolu mbégte la tawféex la tey sutura la soo xam ne yàlla moo ko defal kon li am solo dëgg-dëgg mooy barkeelu ci moom góorgóorlu ci moom topp ko roy ko démb rek maa ngi koy wax ci ne wàllu humanité yi nit war a am ci ay qualité yëpp daa daje ci sëñ Fallou moo tax loolu moo waral yaakaar naa fu waaye mën a nekk ci àddina bu bis jotee moom boo ñëwul it sam xel fii rek la war a ne ci ñëwuk Cheikh Mamadou Fadal ci jamono ñu béggee bu baax Serigne Aboul Baraka mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Fallou tey ñu di ko ñaanal yàlla mottali yéenam ak liggéeyam ñaanal Cheikh Mamadou Baara mi ñu doon fàttali ko dem yàlla dolli leeram sëñ Maodo bu sëjak moo waxoon ne Sénégal gi ñu ne Alaaji Baara rek laa nangu mooma ci gën a bëgg sëñ Fallou loolu moo waral gis nga boo xoolee mbaar mi exposition la mbaar ma ci topp turandoo sëñ Fallou yaakaar naa ginnaaw sëñ Touba sëñ Fallou jëppi turandoo bërki dem rek ñu ngi may wax sax sëñ Fallou moo xam ne ab naar la ñu ngi may wax sëñ Fallou moo xam ne ab tubaab la soo demee États-Unis da ngay gis ay sëñ Fallou yoo xam ne ay américain lañ déggul sa olof kon loolu day tegtale ne rek taxawaayu sëñ Fallou ak wàccuwaayam. mbokk yi yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci seen site internet fàttali leen ni ñi ngi taxaw ak Serigne Am di koo xamante ne si ne ku siiw la
kàddam itam ñëpp a koy déglu ñëpp a koy bàyyi xel mu nekk ci Sen TV bu ko defee sëñ am dañ lay bàyyi la nga tàggoog ñi nga xamante ne ñooy auditeurs yi lay seetaan ci Rewmi Média ak Sénégal web. ñaanal leen rek yàlla yokk seen site yi ba fi ngeen bëgg mu yegg fa kawe seen njort lool sëñ Touba defal leen ci tawféex ju baree bari ba li ngeen bëgg yëpp suñu borom mën leen ko jotale mu bokk ci site yi gën a mag ci barki sëñ Touba bokk itam ci site yi nga xam ne moom la ñuy gën a seetaan ci àddina si di leen ko ñaanal di leen sant bu baax yàlla nay seenu yokk barki borom Touba. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.